dal leen jàmm ci Touba Mbella TV ak Touba Mbella TV abonné wul nga daal di bës tous cloche notification bi rek lépp yemb vidéo bu dugal rek nga daal di koy mën a am en temps réel ak Touba Mbella TV dara dootu la Cheikh Mountakha Mbacké sa maam de bég na ci yow ngir naal yu rëy nga naal ci toolu Bamba Xaadimal Mustafa bi ñu gëm Cheikh Mountakha Mbacké mbooleem sa baay yëpp bég si sa doxin bu rafet ak sa jëfin yu rafet yaa ma di topp nga gëm Cheikh Mountakha Mbacké pas-pas ba Cheikh Ibra Fall bàyyi ku doonu murid nga gàddu yow Mountakha bëggam nga rek ngay xalam Cheikh Mountakha Mbacké jàmbaaru Cheikh Abdoulaye Mbacké borom belal ma fi woon nga gàddu yow Mountakha di xor dem di fa jëm Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké tabek Serigne Massamba Mbacké Cheikh Mountakha tabek Serigne Massamba Mbacké nga gàddu yow Mountakha ku ñëw nga jox koy dërëm Cheikh Mountakha Mbacké xam-xam ba Cheikh Mbacké bu so moom Serigne ba fi woon do andiwaat inu won yaa mata gëm Cheikh Mountakha Mbacké Cheikh Ibra Faati mu daaru mu ti dal ga mu yoroon do andiwaat Mountakha ku ñëw nga wax ko mu gëm Cheikh Mountakha Mbacké ci koy saxaaba yoroon do andiwaat inu won pas-pas ba mag ña yoroon moom ngay xalam di jëm Cheikh Mountakha Mbacké borom lagan Serigne Saliou Mbacké la mu yoroon ci yërmande ak fonk ga ndaw nga yor bu wér Mountakha yërëm nga ko ma sa xam Cheikh Mountakha Mbacké alhamdulillah rabbil alamin ala babi surori Serigne Touba da may na la ndam Cheikh Mountakha Serigne Touba may na la ndam Cheikh Mountakha Serigne Touba da may na la ndam Cheikh Mountakha Serigne Touba da may na la ndam Cheikh Mountakha Serigne Touba da may na la ndam